Whoa, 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 my way. Man yéen lay delloo njukkal Sénégal lay delloo njukkal yéen lay delloo njukkal Sénégal lay delloo njukkal. Sénégal rek di album Youssou Ndour bu bees bi déglu naa ko nekk na loo xam ni grand bi waneti na mëninam c'est-à-dire nit li nga xam ne daf koy yëngu war na ci wane xam-xam wane ci loo xam ni bu génnee rek Sénégal ñëpp dina ne gongo. yow xaaliso ba jox tasaare nga dunya mala yow xaaliso ba jox tasaare nga dunya mala. album Sénégal rek donc avant tout dañuy wax toutes nos félicitations ah dañuy féliciter grand bi te xam ni c'est un monument. dégg naa fi lu ma gëj a dégg depuis ci Alsamadé lu tax ma wax loolu parce que Alsamadé dafa nekk album bu ma bett ndax yëgu moom benn yoon buñ koy réaliser tey nag suñ ma woowee ngir ma bokk ci ñuy déglu album bi à l'avance li may wax rek moom mooy bu nee Sénégal rek képp kuy mélomane képp kuy sénégalais war na ci teg loxo. daf may impressionné bu baax ndax pourquoi mu impressionné moom mooy man yàgg naa dégg Youssou Ndour mu woy tey Youssou Ndour ma dégg tey mu woy dafa mel ni comme Youssou Ndour bu amoon 22 ans ah 23 ans moins de 30 ans tey du woy. li may dund li ngeen di dund laay dund li ngeen di sol laay sol bon ban bu doon guerre pour man Youssou Ndour dafa génn artillerie bépp quoi la génne char de combat tout dafa mel ni ku xiifoon quoi dugg ci benn mayga commande fii bon de mon point de vue loolu laa gis ci album bi quoi. bi ma yëgee ne Youssou Ndour mi ngi studio ak léegi minimum mat na juróom-benn ci ay weer donte début d'année bi ci la waxoon ne année bi damay génne album waaye yàgg na préparer lu bees donc comme que génn na mel ni ñu neex ñu dégg ci musique dégg ci woy dégg ci duo dégg ci loo xamante ne ay instruments yu particulier macha allah ba tax na man maa ngi ñaax képp kuy mélomane képp kuy sénégalais comme li ma ne Sénégal rek du rek sénégalais ñoom ñooy vivre Youssou Ndour wala Super Étoile dans l'ensemble mën nañu wax ne ñëpp ñoom ñoo koy bàyyi xel moo tax album bi du album national mais international. J'écoute du tout man lépp laay déglu donc vraiment je suis content percu yi saf na vent yi saf na solo yi saf na ah basse bi saf na mélodie yi saf na harmonie yi saf na man daal y a rien à dire. yaa sàll joxe te doo dikkale ba mukk yow de ala du la boole kenn waay. gëj naa dégg Youssou Ndour wayee nii parce que aussi depuis 2008 amuñu album Youssou Ndour et nous sommes en 2016 donc 2008 ba tey ñu ngi doon consommer yeneen sonorité yeneen voix mais tey jii nii li ñu dégg ci côté son dégg ko ci artiste boo xam ni dafa jukk rek pour way Youssou Ndour bu jukk rek pour way li ma dégg ci voix gëj naa ko dégg ça fait très longtemps. li ma dégg ci musique gëj naa ko dégg ça fait très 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 longtemps mais li ma si gën a neex nag mooy qualité sonore bi may dégg qualité son bi may dégg harmonie yi may dégg niveau voix Youssou Ndour niveau voix aj yoo xam ne man gëj naa ko dégg ay 1995. c'est un grand musicien duñu ko jàngal studio duñu ko jàngal bind texte duñu ko jàngal composer. c'est un album béton donc boo xamee ni le gars il a chanté pour lui déjà parce que dafa namoon a way na pour génne li nga xam ne moom moo nekkoon ci moom
ensuite également permettre d'autres générations ñu am quelques notes ci li mu doon def il y a 20 ans ou 30 ans. te je sais que ni Sénégalais yi buñ ko dégloo dinañ ci bëgg lool. am na morceau yi nga xam ne rythme la début ba fin. gëmoo yàlla ak yonentam ba xaw ma lan nga war a gëm yow nga ne ca doñet ni ma xaalis. gëm naa ni 5 rek la ñu joxagum te mi ngi ñu ameel ci disque bi 16 titres te 5 rek la ñu joxagum et parfois Youssou Ndour daf koy def exprès daf ñuy dérouté kenn yaakaarul ni album bi mbalax am na mbalax parce que Youssou Ndour daf ñu jox singalu Sëñ Fallou pour dérouter ñu déjà ñu dégg nii defe ne acoustique lay génne fekk yoo mbalax mu tar moo ne ci ginnaaw. ba am sa dara jéem leen dara woo. Faites gaffe, Youssou Ndour est là et c'est tout simplement magnifique. Sëñ Fallou ma kii yàlla ko boole ci xaritam bu ne mu am bu ne du am dara du am moo njëkk a miire armeeri indi fi courant yëggale jumaay Tuuba ba noppi jiiteem jël juróom meeri bi single bi génnee d'abord ci laa am privilège u teg Serigne Fallou bi je fais partie tey jii ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo njëkk a déglu titres yi nekk ci Sénégal rek yëpp. alors li ma ci impressionné d'abord mooy dama ci sentir benn renouveau ah c'est comme Youssou Ndour bu bees lay doog a dégg c'est comme kuy doog a woy et pourtant carrière bi c'est plus de 40 ans ak at yi mu am yëpp ma déggaat mu def lii. force vocale bi nga xamante ni moom lu Youssou def ci Sénégal rek bi loolu moom ma impressionné c'est-à-dire à chaque fois que je le vois damay bëgg xam lan mooy secret comment il fait pour garder longévité bi nga xamante ni moom la am ci mën a woy. Youssou dafa dëggal ni alkaati du bàyyi dóor donc Sénégal rek sañ naa wax ni titre yëpp a neex songu daan fekk maa ngi lay gis wala fekk yaa ngi sama xol lu ma song dama koy daan fekk yaa ngi sama xel lu ma song dama koy daan je pense que message bi dafa fort parce que ñun ñi nga xamante ne ay challenger lañu à chaque fois ñu jël Youssou def ko suñu xel wala suñu xol lu ñu song dañu koy daan. bu dee ndaw nga bu dee da nga am loo bëgg daf lay gën a jàppale pour nga mën a atteindre ses objectifs ba loo sam nga daal. xam ngeen ni bég naa